salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen tey nag li ñu leen andil mooy nan la ñuy jëlee rendez-vous ci carte d'identité électronique yu bees yi nan ngay jëlee rendez-vous ci communes yi loolu la leen andil tey su fekkee ne bés ngeen lien bi nekk ci suuf rek après link bi nekk ci suuf vidéo bi da lay ubbil page bi nag boo ci ñëwee da ngay ñëw fii bés cittadini soo cliquer cittadini ñëw fii soo ñëwee fii nag bu fekkee ne maanaam commencé enregistré wu la ci site bi da ngay cliquer fii rek pour mën a def sa sécurité fiscale ak mot de passe bi pour mën a dugg bu fekkee enregistré mosoo cee enregistré wu te am speed it mën nga cee dugg ak sa speed bu fekkee ne enregistré woo amoo speed da ngay ñëw fii rek def registration boo ko cliquer fii la lay andee ci kaw da ngay def sa code fiscal sa tur sa sant sa résidence ak sa domicilio ak adresse email ak sa adresse email bi ngay def nag na nekk adresse email boo xam ne xam nga code bi parce que ci la lay envoyé rendez-vous bi ak numéro téléphone bu fekkee da nga am beneen numéro téléphone nga def ko fii ak mot de passe bi nag li muy jëriñ pour boo paree bay dugg ci site bi après dara laaj sa code fiscal ak mot de passe bi ngay dugal nga confirmer mot de passe bi nga def fii dalay defal benn demande secrète après nga tontu ko après nga xool ban nga ci choisir ci demande yi nga tontu ko après boo paree nga continuer ñëw fii def ban langue ngay choisir la neexee italien wala tedesco boo paree nga def soo paree nga ñëw fii nga cliquer fii non sono un robot boo paree da ngay def confirmer léegi soo bësee confirmer rek après day enregistré wu boo boobaa nag léegi boo enregistré wu pare nag léegi da ngay ñëw fii pour dugg ci site bi nag léegi soo ñëwee fii nag léegi maanaam bu ubbi ko fii da ngay def sa code fiscal bi def ak sa mot de passe bi nga defoon léegi soo paree après nga daal di def non sono robot daal di cliquer fii pour site bi ubbeeku su ubbeekoo nag léegi boo ñëwee fii da ngay ñëw fii ci kaw def nuovo appuntamento page bi ubbeeku na nii bu page bi ubbeekoo nag léegi gis nga da lay laaj ban motif moo tax ngay jël rendez-vous maanaam bu boobaa da ngay cliquer fii bu fekkee ne premier document la primo document la nga def fii bu fekkee sa carte d'identité dafa jeex nga koy renouveler fii la bu fekkee sa carte d'identité dafa réer après fii la bu fekkee ne carte d'identité koo xam ne amagul 18 ans la fii la donc léegi comme ñu def renouveau maanaam wane ne sama carte d'identité dafa jeex dama koy yokk boobaa da lay def fii nga def sa tur def fii sa sant def fii sa codice fiscal def fii maanaam commune bi nga xam ne moom ngay jëlee rendez-vous comme exemple ñu def Rome après nga def langue italien bu la neexee soo neex nga def italien bu la neex nga def tedesco soo ñëwee fii nag léegi gis nga commune de résidence bu fekkee nag rek léegi commune maanaam yow commune bi nga am résidence ngay jël rendez-vous boobaa fii nga koy bàyyi mais bu fekkee nag yow léegi commune bi nga am résidence ak commune bi ngay jëlee rendez-vous bokkul boobaa da ngay cliquer fii maanaam def commune bi nga xam ne moom ngay jëlee rendez-vous nga def ko fii commune bi nga xam ne moom nga am résidence nga def ko fii comme exemple ñu ne léegi commune bi ma am résidence lay jëlee pare booba fii nga koy cliquer après daal def continuer soo ñëwee fii nag léegi gis nga da lay ubbil maanaam commune bi la ubbil gis nga commune Rome la ubbil bu fekkee nag léegi maanaam commune bi ngay jëlee mi ngi ci biir Rome waaw fii ngay cliquer comme exemple commune bi nga jëlee comme Milan commune bi nekk ci biir Milan ngay jëlee fii la bu fekkee nag maanaam commune bi ngay jël nekkul biir Rome mais fuori Rome la vicino Rome la ci wetu Rome la waaw fii ngay def te bu boobaa it boo fekkee Milan la wala dëkk bu nekk rek ab da lay andil ne la commune yi nekk ci biir dëkk bi ak communes yi nga xam ne ñoo jege dëkk bi bu waaw da ngay ñëw fii nga xool gis nga maanaam suur yi nga xam ne ñoo disponible maanaam safar la bu fekkee boobu da ngay ñëw fii nag léegi nga xool ban commune nga war a dem yow bu fekkee commune bi nga war a dem mi ngi fii baax na nga xool bu fekkee nekk fii nag da ngay wàcc fii soo bësaatee rek yeneen communes yi day génn bu fekkee exemple commune bi laa war a dem gis nga da lay jox turu commune bi ak via bi ak yëpp la lay jox bu boobaa da lay wax ne commune bi jour bi am na rendez-vous le 4 février 2021 soo bëggee am na rendez-vous bu fekkee commune bii la da ngay dinaan la jeudi
la 4 moom tim 2e mois 2021 am na rendez-vous. bu fekkee commune bi la dans le lundi le 8 février 2021 am na rendez-vous. bu fekkee ne bii ngay jël après da ngay cliquer fii fekk boo cliquer fii après da ngay wàcc def continuer. soo ñëwee fii nag léegi da lay ubbil fii ne la su ubbi ko fii après da lay confirmer bi rendez-vous bi après gis nga le 8 nga def le 8 février 2021 la. soo ñëwee fii danaan la maanaam 6 heures yi ñoo disponible maanaam 9 heures ak 10 heures ak 11 heures ak midi wala 14 heures wala 15 2 heures wala 3 heures après nga xool ban moo la ci arrangé après nga cliquer bu fekkee 10 heures la nga def nii def continuer ñëw fii. soo ñëwee fii nag léegi da lay laaj ne la léegi bu fekkee ne maanaam carte d'identité bi buñ ko defaree ba pare da ngaa bëgg a dem commune jëli ko ak sa bopp da nga koy bàyyi fii. bu fekkee nag da nga ne carte d'identité bu pare dañ la koy envoyé poste bu boobaa da ngay cliquer fii après boo cliquer fii nag da ngay def sa adresse su kër ak sa cap ak dëkk bi nga dëkk province bi ak escale bi yëpp après boobaa su paree ñoom dañ la koy envoyé. su fekkee nag da ngay dem jëli ko commune nag léegi ci bii nga koy bàyyi ci kaw après def salvo appuntamento. soo defee salvo appuntamento nag gis nga da ngay xaar tuuti mu ne la salvare leen appuntamento bi enregistré na ko. su ko enregistré fii nag boo ñëwee fii gis nga day def ne appuntamento bi le 8 février 2021 10h15 gis nga numéro appuntamento baa ngi nii. su fekkee nag appuntamento bi da nga koo bëgg a modifier rek da ngay ñëw fi modifier ko. bu fekkee da nga koo bëgg a cancellare da ngay def bi cancella bi. su fekkee nag ne léegi appuntamento bi baax na après nag léegi da ngay ñëw fii nag léegi mu wax na ne la bu fekkee ne nag léegi yow maanaam carte d'identité bi ngay déposé photo testera bi bu fekkee da nga ko bëgg a envoyé ci commune bi ci maanaam online bu fekkee da ngay def fii cariqué photo bi ngay war a envoyé bu fekkee mi ngi ci ordinateur wala mi ngi ci téléphone soo cariqué fii da lay génneel say photo après nga xool photo bi nga xam ne moom nga ci def nga cariqué ko. su fekkee da ngaa bëgg a fay li nga xam ne moom la ñuy fay ci commune bi su fekkee da nga ko bëgg a fay sa carte avant après da nga koy fay fii après wàcc bu fekkee ne wàcc na la léegi gis nga ab da lay ñëwaat fii wàcc la fii da lay wax ne léegi document yi nga war a yóbbu maanaam jour bi ngay déposé document yi nga war a yóbbu mooy bu fekkee da ngay dem déposé da ngay yóbbaale carte document boo xam ne dafa validé. bu fekkee ne amoo document boo xam ne dafa validé nag da ngay yóbbaale ñaari témoin ñaari témoins yi nga yóbbaale ñu xam ne yow mi yoway wut carte d'identité bi après boo ñëwee fii da nga yóbbu sa codice fiscale ak sa carte docteur bu fekkee ne maanaam yóbbu su fekkee envoyé woon photo testera bi photo yu ndaw yi bu fekkee envoyé woon après fii nga koy dugal moom it kii après da nga koy yóbbaale moom it ak ricevuto pagamento bi bu fekkee da ngaa fayoon somme bi da nga koo fayoon sa carte bu boobaa da ngay yóbbaale ricevuto bi ak bu fekkee ne maanaam carte d'identité bi ngay wut sa carte d'identité dafa réeroon da nga yóbbaale it maanaam denuncio carabinieri bi ak kii ak carte d'identité bi nga xam ne si moom bu fekkee ne da nga yokk carte d'identité bu maanaam bu jeex bi da nga ko yóbbaale après soo paree fii nag après bu fekkee lépp pare na nag après da ngay def rek daal di ñëw fii daal def wala nga ñëw fii boobaa da ngay ñëw fii def agenda appuntamento soo cliquer soo ñëwee fii soo cliquer gis nga da lay génneel rendez-vous bi nga jël mi ngi nii rendez-vous baa ngi nii waaw rendez-vous gis nga détail rendez-vous bi la lay génnee nii gis nga rendez-vous bi nga jël mi ngi nii su fekkee da nga fi am dara loo ci modifié nga modifié bu fekkee amoo dara loo ci modifié rek après nga daal kii nga enregistré salwaar nga def salwaare waaye bu fekkee nag ne rendez-vous jëloo ko wala jour bi arrangé wala nga bëgg modifier jour bi da nga ñëw fii bu fekkee nag da nga koy cancellé après boo defee nii rek rendez-vous day cancellé woo nga def confirme waaw kon noonu la ñuy jëlee rendez-vous carte d'identité électronique yu bees yi kon ñoo ngi leen di joxaat dig daje beneen yoon incha allah di leen ziyaara bu baax a baax di ñaan ne képp koo xam ne abonné woon ci canal bi nga abonné ci pour yeneen vidéo yi ñëw nga mën koo gis incha allah kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp.